asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di nuyu photo chinois bii ma leen tegal mu écarté tànk yi njiit lu dëkk seen dëkk moo doon wax tey jii ci Fass Touré ci nga xam ni premier lancement bi ñu doon wane ci wàllu ndox mi gis nga ni mu écarté woon ni mu concentré woo fonk ko ba tax mu jëmmal ko xoolal ni mu taxawee di filmer koo xam ni seen dëkk la dëkk mbokk yi ñu am koo xam moo nu gënal jamaa moo nu gënal or muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nan ko gën a waggar te gën koo jege te xam ki nu am mooy kan kii day na mu mel seen dëkk ba waa ji mel nii ci moom Ousmane mel na lu ko raw fii ci réew mi kon nanu yokk suñu taxawaay ci moom nan ko gën a jëmmal nan ko gën a waggar nan ko gën a warmal nan ko gën a wane te nan ko gën a jege Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jàmbaar ji bëgg a génne ci réew mi ay jafe-jafe bëggunoo génne ci ay xat-xat bëggunoo dimbali ngir jëmi suñu borom te xam ni lu bari mënoon na ko wute neneen waaye dara jaralu ko lu dul bëgg Sénégal génn ci góote yi ñu nekk ak jafe-jafe yi chinois bii ma taf ci suuf Fass Touré tey seen kilifa moo doon wax mu di ko filmer te xoola position bi mu jël taxawaay bi mu taxaw respect bi mu ko jox ngir xam ni kii wax kilifa la te nu mu mën a toll ca seenum réew Seydina Ousmane Sonko mu sell mi toll na ko ci noonu fii ci Sénégal junni njàngale nag mënees na koo defe fene mënees na koo defe ci école yi mënees na koo defe ci ndaje yi mënees na koo defe fu nekk nit ku ne nag sa kilifa lu mu la jaral rek noonu nga cay jariñoo